Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot. asalaamaaleykum waa Njaareem ñoo ngi leen di nuyu di leen di ziar tey ñu dalalaat fii encore une fois association ànd taxawu Njaareem bu marché Ndoumbé Diop comme ni ñu ko baaxeewoo di defee régulièrement lu ëpp attangi ni ñu koy def fii ci hôpital bi di dajale seeni as tuut seeni ñàq di ñëw di jaamu yàlla fii ci hôpital bi ci malade yi ndax xam nañ ne hôpital ku fi ñëw da ngay xaw a néew kattan ci mbirum koom tey ñu ñëwoon fii di def seen 24e sortie maanaam bii mooy ñaar fukkeelu yoon ak ñeent ñuy ñëw di indi seeni ndimbal ak seen di jaamu yàlla fii ci hôpital bi kon ñu leen di dalal tey jii fii ci hôpital bi di fukki fan ak juróom benn ci weeru octobre ci atum 2022 donc may yëkkati suma kàddu en tant que service social représenté directeur hôpital bi di indi ay kàddu seede ni ñi nga xam ne ñu ngi dajale seeni astuut seeni ñàq di leen ko jox ñu ngi koy indi fii ci hôpital bi malade yi di ci gis seen bopp kon nag ci turu directeur ci turu personnel bi ñu ngi leen di nuyu di leen di sant bu baax a baax di leen di gërëm di leen di gën a ñaax rek képp ki waay bu ci doon dugal sa dërëm ak sa ñaar dërëm gën cee góorgóorlu ndax lii daal mooy payub suñu borom payub suñu borom nee nañ fii lañ koy liggéeyee ñi nga xam ne dañoo ne ci malade feebar tëdd mënaluñ seen bopp dara seen mbokk yi seen loxo jotul seen ginnaaw ku ci mën a jaamu yàlla kaay nga jaamu ci yàlla kon nag sëñ Guèye ak ñi nga àndal jàppale ni ci turu directeur ak turu personnel bi ak administration bi yëpp ñu ngi leen di amel nañ leen cant di leen di gërëm yéen nag yàlla tax ngeen di def filmé bi sax xam naa ne su ngeen ko mënoon du am mais nag pour ñaax askanu Njaareem ak ñi ciy dugal seeni dërëm xam ne affaire bi kat ñu ngi koy indi fi ñu ko war a indi loolu kese la ngir nit ko gis ko waa Njaareem gis ko mën cee gën a góorgóorlu roy leen ndax roy lu baax dara gënu ko kon nag ñu ngi leen di sant di gërëm wasalaam. asalaamaaleykum waa askan salaamaaleykum comme ni defoon waa askanu Njaareem ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen baalu àq di leen baal àq ndax laaj dafa métti te heure bu ñu laajee ngeen jox ñu kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di wax ne association bi du ay nax dëgg la moo tax ñuy filmer nii waaye mënoon nañoo ñàkk filmer comme ni ñu ko waxee waaye lu baax boo koy def yokkute la pour nga filmer ko nit ñi gis ko xam ne yow mii yaa ngi ci lu baax ku la mën a roy la ànd suqali Njaareem defar malade yi nga xam ne yaakaaruñu leen seen loxo jotu seen ginnaaw ñooñu la ñuy jàppale te bu neexoon yàlla noonu la ñuy def ndax yàlla moom beralul kenn ñëpp la yemale kon nag ku am ak amul ñun ñëpp benn lan yàlla dimbale ñu malade yi ñu ci jox akas néew yàlla dimbale ñu wér li ñu leen di jox bëri na bëriwut yéene nañ lu ko ëpp ndax waa diaspora bi ñëpp a ñu jàppale waa Njaareem ñëpp a ñu jàppale amul kenn koo xam ne dañ taxaw sa place nga ci wut sikki sàkka ndax télé baa ngi nii góor a di ko filma bët bu set doon xale bu baax bu yaru waa diaspora bi jàpp ci waa marché Ndoumbé Diop jàpp ci waa Mbudaay jàpp ci man surtout Mbudaay laay màjjaale waaye fu ba taxaw ñu jox ma kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant diaspora bi di sant Tambédou itam di sant ñëpp ñi nga xam ne seen loxo ñi ngi ko ciy dugal macha allah jërë ngeen jëf kontaan naa. bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu ñëpp dikkaat fii tey hôpital ñun association jëf te yàlla tax nekk marché Ndoumbé Diop li ñuy def defuñu ci lenn pour dimbali rek néew ju doole yi ak ñi nga xamante ni ñoo tëdd lalu hôpital te mënaluñ seen bopp dara ñuy jóg nag ñëw dina dimbali si fii lépp di yàlla yi kese nag ñu di si woo ñëpp nag képp koo xamante ni rek yaa ngi def te yàlla tax di dimbali néew ji doole ji ak di dimbali malade yi nekk hôpital te amuñu luñ fajoo ñu ngi leen di tàllal loxo ñoom ñëpp rek képp ku si waay man rek nga def ko ñu ànd seeg sunu yaay ji mère Fandiaye ak xabaax nag góor a ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax di gërëm ñëpp nag képp rek lu si waay def rek gis nañ ko lu si waay mën a yokk nga yokk ko ci jërë ngeen jëf. waaw auzu billaahi min seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi nuyu mbokki association ànd taxawu Njaareem yëpp man la Xabaan Guèye nag di président association bi maa ngi sant bu baax yàlla sunu borom
ndax association bi ba mu tàmbalee ba léegi nii bii mooy 24e sortie tombeeg le 16 octobre 2022 weer wu yàlla sàkk mu génn dem jàppale ji ñi nga xam ne nii noo ko yittewoo kon noo ngi sant yàlla sunu borom ndax luy dem rek mooma di santaat ak bu baax tamit membre association bi rawatina waa marché Ndoumbé Diop comme li ko nit ñi waxee chaque fin du mois commission bi place bu mu taxaw rek danañ joxe seen cotisation comme ni ko ñëpp waxeet lii tax ñu koy filmer xaalisu jàmbur suñu la ko joxee filmage bi dañ leen di wan ne alal ji ngeen di jox kat yóbbul na leen ko fa nga xam ni moom ngeen ko bëggee bu loolu weesoo noo ngi sant bu baax tamit suñu yaay ji di yaa Fan Ndiaye nga xam ni moom tamit ba association bi taxawee léegi mi ngi ciy jàpp ak Astou Thiam male taxaw nga xam ni moo fi moom tamit chaque weer day bàyyi liggéeyam ak yëpp dem di laaji di majjaali noo ngi koy sant bu baax di nuyu tamit ki nga xam ni tamit mooy directeur hôpital bi Bokar Saw ak Samb mi sunu frère moom tamit wax dëgg yàlla moo fi yor action sociale bi mais su dikkee muy membre moom tamit ci association bi su dikkee day ànd ak ñu jàpp ci bu baax a baax xam ne lii kat jaamu yàlla la te kon nag noo ngi ciy woowaat ñëpp daal noo ngi ñaaxaat tamit képp koo xam ne yaa ngi njaareem moo xam yaa ngi njaareem moo xam yaa ngi bitim réew noo ngi la ciy woo nga ñëw ànd ak ñu ci liggéey bi ndax am lii kat luñ ci munti am ci doomu koppar doyut ndax am ay nit a ngi fi soxla ko yitte woo ko tamit tekki waaw képp koo xam ne tamit bëgg nga cee bokk la ni joxewaat numéro téléphone yi benn bi 77 la 288 33 64 benn bi si des 78 la 501 95 43 képp koo xam ne bëgg ngaa jaamu yàlla ci lii noo ngi la ciy woo képp ku bëgg a def te yàlla taxit noo ngi la ciy woo kon nag noo ngi yemale foofu kàddu yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot